boole xajal Cheikh Hadj Abdoulaye Simal ne seen baay kii wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawlatin tawarul wallahi kooka xamul nañeen ko wax yéen ñi xam mu noppi moo di la gën mu xam ni fadlal ali moom ci loxoom la newul Cheikh Hadj Abdoulaye Simal neen seen dawla jiitu na tey loo bañ bañit du fi jug waxal ba xottiku yaa mal'uumu yaa xëtti xol yow doo jullit doo ku kenn xam loo fi doon ba di wax soo bàyyiwul lii nga ne yàlla ki lay toroxal boole ci sa xam ni fal aqlaamu qad rufi'at wa jaffatu suhfi yow doo soo mënee doxalal Tuuba ak Tiwaawan ñaseen jaamal ak Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan koo ci gis tararal Cheikh Hadj Abdoulaye Simal nee na kay leen nu bennoo te nekkit jaam yu dëgg te wér te topp yàlla bu baax qawlan wa kullu amal lii bu amee daanu am ridaahu duuna kadib fa jarribuhu ixwati ndax wér na wala wérul Cheikh Hadj Abdoulaye Simal ne seen baay wa sulhu qaala ali xayrun defal li mu wax maa qaalahu ni moo gën ku deful yow defarul ne leen ki may laaj nanan rek lay def ba nekk ku baax xanaa mu teeyit bépp mbir boo xam ni day ayibal laabal xolam bëgg ñett lillahi muhtasiban ci jokkiit fu ko dog fu mu tollu tey ko bégal Cheikh Hadj Abdoulaye Simal ne yaatal dëndam te di muñ fu mu tollu tey bañ a tooñ ku tooñ mu baal ko li waji illaahi tey rafetal seen baay nee na lii bu amee fa wa rabbil arshi yaa di ku baax bul tey bul yokki yoon waa ngi bàjjan ay da dëgg demal sa baay ne antum bi daqtadaytumu bi ay daa tanfaakum fal taqtadu bi ay daa fal taalamu an rabbal arshi mooy ku nu yor ku nu mën di yaakaar si war rahmaani kooko mënul bu kenn jotu ni an allaha lii munu teg coxar la laa wa rabbil arshi loolu taxul ab yar la boo xam ne bii day tax mu dellu fa moom te tuub te baalu walakin nam mu jug toroxal tuubu ilayhi ibadallahi yarhamuna mooy yërëm ku ko tooñ jéggal ko bañ ko mbugal nañu ko laaj li mu doon ndaxte moom moo amee lépp huwal ganiyu anil itlaaqi ndaxte moom soxorul Cheikh Hadj Abdoulaye Simal nee na bu kenn doyadal as gor bu kenn wàññi ab cërëm na ngeen ko jox ba mat te ngeen boole ci teral na ngeen seet cosaanal nit ba xam fan la bàyyi ko fa min maniyum tumna réyam la na koy waral xanaa reera mawlaana ali aji bindi ji fa subhaana man fil xalqi ma shaa faal na ngay wattu rëy ak ci sa bopp loolu jaaduwul alal xayri ndeem ab jaam nga xam nga ni loolee xelluwul tawaada wa xutta tarfa an haadi duna tanal kulla ma tahwaahu yoon waa ngi dëgg demal Cheikh Hadj Abdoulaye Simal nee na ngay wattu kadalika jëw moom it bàyyi leen ko di mbir mu baax fa fil xujuraati daa fa gis lii ma wax bëhal sa baay nee na ngeen nu ñaanal ilaahi ndax mu def nu ku jub te def nu soppeb rasulullahi kuy rafetal fii laa di yem ba beneen ndax yàlla indi leneen ne leen amiin rabbana muy atte boy dogal